أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk jullit yi mbokk internet Bass Thiam Louga tey dañoo ñëwaat fii si ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou muy dugub joo xam ne li fi ñëw at mu jot wàcc si jëriñam mi nga nekkal fii si tund Njàmbur di Serigne Ibrahima Dramé bu ñëwee mu jarale ko si kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi si tund Njàmbur yëpp si njëla Serigne Mouhamadane Mbacke moom Serigne Mourtala waaye Serigne Pape Kadoulo bi nga xam ne moo fi jëruñ Serigne Mountakha Mbacke xalif général kullu murid dugub jooju nag wàcc si daayira Miftaahu na Serigne Ibrahima Dramé ngir ñu def koy cere toog ba mu war a mel ni war a mel ñu yóbbuwaat ko sa daaray Xelkom ak daaray Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ak daaray njaboot Serigne Saliou yëpp rek ngir ñu barkeeloo ko xam naa dañuy dugg si biir bu ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobu ku su mel ne Serigne Cheikh Gueye Seck mi nga xam ne moom moo yor wàllu seetu dugub gi waaye moom moo koy joxe ñi nga xam ne ñoo ngi koy jël si pour liggéey ko moom moo ko yor waaye Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moo koy jàpp si liggéey boobu ak Serigne Malick Mbaye mi nga xam ne si commission boobu la bokk ak Seydou Ibrahima mi nga xam ne mooy jëwriñ ji la ñu dékk suñu micro bu ko defee ñu leeral ñu liggéey boobu bu baax a baax di wax ne nag liggéey bi wax dëgg yàlla kawe na suñu njort ndax daaw fukki tonne fi ñëwoon ren nag fanweeri tonne moo fi ñëw kon tu liggéey bi yomb kon nañ dugg si biir seeti mbokk taalibe ñu indi ñu si ay leeral bu baax a baax mbokk yi ni mu la koy waxoon sànq rek ñu ngi taxawal Serigne Cheikh Gueye Seck moom Serigne Mourtala mu Serigne Saliou di taalibeem am taxawaay bu rëy si liggéey bi nga xam ne mën naa ne daaw la ko tàmbali woon si fukki tonne ren mu ñëw nekk fanweeri tonne kon lañ koy dékkee suñu micro rek mu nuyoo bu ko defee ñu laaj ko liggéey bi nan lay demee bisimilah suñu Cheikh. asalaamaaleykum mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa kàddu yi ñuy waaj a yëkkati ak liggéey bi ñuy waaj a wane képp koo ko gis teewlu ko taataan ko def ci sa ñaq def ci sa doole yàlla na nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa barkeb Sëñ Saliou jërëjëf Bass Thiam. sëñ Cheikh ñiy seetaan buñ bëggoon a xam liggéey lan la ak lan moo waral mu ñëw si Louga ak nan lañ koy def buñ ko mënoon a leeral loo ñu siy wax. waaw liggéey bi nag sëñ Bass Thiam comme ni nga ko waxee rek heure bi daaw la ñu sëñ Ibrahima Dramé woo xamal nañu ni sëñ Cheikh yónnee na fi dugub mu toll ci juróom benni tonne la tolloon fekk booba ñun liggéey dugub xamuñu ci dara mosu ñoo fekk fu ñu koy bayee fu ñu koy góobee nag fekke nañ ko mosu ñoo fekk fu ñu koy bojje mosu ñoo fekkee fu ñu koy mënuñoo mooñ mënuñoo wal mënuñoo sewet waaye nag sëñ bi xamal nañu dugub ji dañ koy def yooyu yëpp def ko cere weer ko ba mu wow ñu wut ay melikaan sol ko ci soo ko sol ci ay saako mu demaat ca tool ya loolu moo tax sëñ ci Seex indi ko fii ñun boobal suñu xam-xam foofu rek la ci yem gisagun déggagun xamagun nu mu demee waaw. wala nan ngeen koy doxal li ngeen toog benn place defar ko wala ngeen tasaare dugub si biir réew mi wala nu muy demee noonu. waaw gannaaw ga nag ci la ma woon dama wutal ab kaye. kaye ba boo ko wutee da nga cee bind bismillahi rahmaani rahim barkab Seexul Xadim. moo wut ab kaye bind ca bismillahi rahmaani rahim barkab Seexul Xadim. mu ne ma nag lii nag lu ñuy séddale la. ci mbokk taalibe yi. ak ci yenn gox-goxaan yi wër Louga. ci lañ wute kaye kenn ku nekk soo ñëwee rek li nga war a jël si. yow da nga wax li nga aajowoo nekkul ku ñuy forcé leen ne la nangam ji nga yóbbu wala nangam ji nga lan la sas yow yaay xool dugub ji xool sa kémtu lay kattan la nga xam ni boo ko jëlee liggéey ba mu laaj sell ga ca war ak set ga ca war ak rafet ga ca war ak ñoŋ ga ca war da nga ko ci def soo ko waxee rek nga jël la nga aajowoo ñu jox la ko te ñan ko joxoon ñëpp nañ ko waxe woon nañ ko defee sax kawe na suñ jort noonu la demee. alhamdulilah kon dégg ngeen ni ko sëñ Cheikh ngay waxee sëñ Cheikh na liggéey boobu yomb na ngir saytuwaat ko ba mu mel ni war a mel nga yóbbuwaat ko Touba jébal ko sëriñ bi loolu moom yomb na. waaw sëñ Touba de bu la liggéey loolu daanaka moom dala koy sant rek dalay tim waaye du la laal. ndax de daaw biñ jëlee liggéey boobu biñ ko jëlee dugub ji am na ca xam-xam yoo xam si ni sëñ Ibrahima moo ko ci génnee ngir bëgg gu mu bëgg sëñ Saliou ak yoroo gu mu fa yoroo ak xam-xam ba mu fa am ak nekk gam fa nekkoon. yàlla dogal na daaw dugub ji bi ñu ko liggéeyee dañoo wut suñuy saako yoo xam si ni yëpp a nuroo wut ay melekaan fexe ba peese saako yi yëpp yem ci 50 kilos mu nekk liggéey boo rafet boo xam si ba mu àggee rafet ga dafa dem ba ci ñu koy coow di ko coow ba mu àgg ci jëruñu sëñ Cheikh Saliou muy sëñ Xaadim ba àgg ci sëñ Cheikh xam naa ni loolu moo war a suñ 30 tonnes yi ñu am ren ndax ku jógee ci 6 dem ci 30 yaakaar naa kala ko doon def loo na nga ko defee war ngaa jàpp ne sedd na xolam
war ngaa jàpp ne am na ca mbégte moo tax mu doon la loolu ma la dolli waaye nag lépp da ko def ci mbaaxam rek waaw jàpp ñu ne ñun ay jàmbaar lan jàpp ñu dañ ko fay dàq jàpp ñu dañ ko fay gën a man dañoo jàpp ne loolu ak baaxul suñu seex la rek loolu lañ ko jàppe jërëjëf sëñ Cheikh ni nga koy waxee leen nañ waaye nag boo ñu mënoon a faram-fàccee njariñu liggéey bi liggéey boo xam dafa jëmaat si daara donga tarbiya di koy dundewaat njariñ la nga ñu mënoon dënkal lan la xanaa ñun de sunum jàng soriwul waaye day jàng nañ ci Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa ne dongal daara buy jàng ci daara ji alxuraan bu ñëwee ne sarax añ ñu ne ko am yàlla jox la jànq ba nga xam ne mooy liggéey ci kër nga xam ne moom dëkk fa amu fa ndey amu fa baay dafaa ñëw dafa liggéey ñu koy fay weer wu dee ci ne ma ko mën a waxee muy daan dooleem ngir fonk gum fonk boppam ak bañ a tàllal loxo kenn ndax man damaa fonk jànq waaw damaa fonk jànq misaal mi may joxe ci moom nii la ko sëñ bu waxee te ñun lu ñu fonk mbaa lu ñu sopp mbaa lu ñu bëgg rek sëñ baa ñu ko tegtal sëñ bi dafa fonk koy liggéey moo tax mu misaal ko ci liggéeykat bu jàmbaare boobu di jànq mu ne ñu ne ko sarax añ jànq bi liggéey ci kër gi jottali sarax bi donga bi mu ne jànq boobu sunu borom dana ko booleel juróom-ñaar fukki malaaka benn malaaka bu ne di ko bindal lu ma juróom-ñaar fukki junni yow ba du saadi taxaw léegi nag yow nga jël dugub ji fay tax ba la ko yóbbul wala nga fay saret bu la ko yóbbul yóbbu ko sa kër lamb sa jiba jënd mboq dolli ci sebet yóbbu ci machine bi mu walal la nga jënd sa mat woo say mbokk taalibe woo say nit woo say am di jàmm nga mooñ tay lay weer ko bu moo kongu wàcc say lal wàcc say néeg jël dugub bi tëral ko am na ñoo xam seen lool suñ bés tam la ñuy wàcc seen lool la ñuy tëdd la ñuy wàcc ràcc ci dugub ji ngir fonk gun fonk Sëñ Tuubaa ak ngir fonk gun fonk ndogal daara ak ngir fonk gun fonk lu ñuy tudd Sëñ Saaliw noonu lañ koy taxawoo léegi nag kon xam nga ne ñooñu kon li leen yàlla nar a fàggul ci tuyaaba kenn xamul nu ma toll kon dugub ji li may faral di wax rek dama naan jàmbaar du ci jël ku am ndimbal moo ci jël ngir mën cee liggéeyal Sëñ Tuubaa kon dugub ji noonu lañ koy saytu gu wér a wér saytu gu sell weer ko weer foo xam si ni du poussière du pënn di ko ràcc guddi di ko ràcc bëccëg fi mu ne bés bi da nga ko ci jeq ñetti yoon ngir bañ mu ënn mbaa mu jaxasoo mbaa la ca war a nekk ca te da nga koy saytu bu baax a baax li ñu koy saytoo ñun dugub bi Sëñ Saaliw ji ñun duñ ko saytoo li ñu ci suñuy biir lii lañ gën a fonk ci lépp waaw lii lañ gën a fonk ci lépp léegi ki nga xam ne moo ngi dégg liggéey bi te musukaa liggéey ñëw bëgg nga jox ko si liggéey nan lay def waaw kooku day ñëw fii ñu xam fi nga xam ne magasin bi nga xam ci lañ wàcce dugub ji mu jàkkaarloog Stade Albouri mu bañ a wàcc tali bi ndax comme ay oto koy jël si di jóge ci gox yu fasanti ko moo tax ñu bëgg foo xam si ni dana jàppale ci ñëpp ba pare nekk fu neex a ñëw nekk fu neex a tegtal sunu borom dogal ñu am sunu mbokkum taalibe bu baax mu ñu àll magasin boo xam ci lañ wàcce dugub ji jëpp te laa juñ ci dara ñu di ko ñaanal magasin yi lépp lu ci waay liggéey ëllëg te muy lu lew yàlla na ko jariñoo bi jaaxi seen naam ak nekk lu dagan yàlla na ko jariñoo bi jaaxi seen naam sama barke Alxuraan ndax xam nañ ni magasin yi amuñu sikki sàkk ne ëllëg lu ci waay stocké di ko wecceeku dana jar te borom magasin mën na cee bañ a stocké boppam mën na koo loué kaneen moo tax ñu ñaan ni ku ciy liggéey te def ci marchandise mu lew wala marchandise mu lew mu sell mu diine islam nangu yàlla na ko yàlla barkeel ndax lu lew ci lañ war a ñaan barke moo tax ñu ñaan ko noonu. mbokk yi ginnaaw bi ñu jógee si sëñ Cheikh Gaye Seck ak si leeral yu am solo yooyu ñoo ngi taxawal kenn si jëwriñ muy Serigne Khadim Gueye xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ma laaj ko li ma ko bëgg a laaj sëñ Khadim la ñu nuyoo. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen di siyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci Bass Thiam Bass Louga ñoo ngi leen di siyaare bu baax di nangul sax dalal ci daal ci liggéey Sëñ Saaliw bi. waaw ginnaaw li nga sëñ Cheikh Gaye Seck leeralee muy dugub joo xam ne dafa jóge ci sëñ Cheikh Mbacke mu Serigne Saaliw wàcc fii si tund njàmbur ñu war kaa def cere topp ba wala ba mel ni war a mel yóbbaal ko sa daara jo donga yi di ko dundee léegi nag liggéey boobu am na lu mu laaj si wàllu moyen wàllu financement loolu nag laa bëgg Sëñ Khadim nga leeral ñu si ak dugub ji fi mu war a dem si dëkk bi ak transport beeg yooyu bu ko defee ak ñi nga xam ne ñoo ngi si def seen ñaq ak ñi nga xam bëgg nañ si def seen ñaq nga leeral ñu loolu. waaw sëriñ Bass ñoo ngi lay sant di la gërëm te di la wax ne la liggéey bi liggéey bu suñu borom gërëm la te liggéey bu sëriñ bi nangu la ndax liggéey boo xam ne yombul loo xam ne dafa jóge ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw muy ndigal li mu wàcc sëriñ Ibrahima Dara mi nga xam ne moo ko fi toogal wàcc ci daayira bi muy liggéey boo xam ni liggéey bu set bu sell la te liggéey bi ku ne xam na ni yombul ndax liggéey la boo xam ne dafa jóge ci sëriñ bi ñëw ci ñun te bu jógee ci sëriñ bi nag dafa am loo xam ne nii ay méthodes yu ñu koy liggéeyee ndax liggéey bi ma ngi war a dem Kébémer dem Gumba
dem Potou dem Jokkul fu mu ko ci dëkk bi te la koy doxal mooy ay moyens kon li ñu war rek mooy ñun taalibe yi ñoo war a takku te xam ni liggéey bi suñu liggéey la kenn duñu ko liggéeyal kon damaa bëgg taalibe yi ñu génnee seen i oto génnee seen i gasoil débloqué ko seen i moyens liggéey bi delloo ko sëriñ bi ndax loolu rek mooy sunu njariñ ñun sëriñ bi daf ñoo bëgg dimbali képp moo tax mu dugal fii liggéey bi te liggéey bi di koy liggéey nag mooy ay moyens te sëriñ Saliou kenn ku ne am na nga ko njukkal te rawatina nag loo xam ne dañ koy liggéey di ko jox ay donga ñu koy jëfandikoo comme nag ñoo ko liggéey woon suñuy moyens bopp bu dikkaatee dañoo war a kenn ku ne génnee sa bopp génnee say moyens ñëw def ci liggéey bi ñu ànd ak yow ndax liggéey bi ay oto koy liggéey ak gasoil ak lu ne lépp dañ koy fay kon nag maa ngi ñaan taalibe yëpp ñu àndandoo génn ñëw ci liggéey bi te xam ne liggéey bi yombul te liggéey bi lépp njariñ la lu waay def nag sëñ baa ngi ko teg bëtam kon nag ñoo ni gërëm di leen sant di ñaan sëñ mun a xam jàgge fi lool ak sëñ Cheikh barke borom Touba jërë ngeen jëf bu ñu jógee Serigne Khadim Gueye léegi dañuy jàkkaarloog ki nga xam ne mooy matériel Serigne Saliou man moom laa ko tuddee di suñu jëwrin xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moo ko yaral boppam sa daara jële jànge kon liggéey bi kat moom li si mën a leeral lu ñu bëri duñ ko mën a leeral moom koy dégg sama micro rek sëñ Malick Mbaye nga nuyoo toftal si kàddu yi nga xam ne moom ngay soññee. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar tey ñaan suñu borom defal ñooy xéwale bari si barke Seexul Xadim di siyaar suñu jëwriñ ju baax joo xamante ni saa bu liggéey bi ñëwee moom mu yëkkati alalam def ko si biir ak dooleem ak lépp waaw li si des nag mooy maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir dëkk bi di taalibe Serigne Saliou yi ak soppe Serigne Saliou yi nan génn jàpp si liggéey Serigne Cheikh mu Serigne Saliou bii ndax mooy li ñuy dimbali tey di dimbali ëllëg man nag la ma leen daan wax rek man matériel Serigne Touba rek lay doon damaa bëgg nag ne ñëpp génn ku am mat na ko indi ku am looy barkeeloo na ko indi ndax danoo war a dem si dëkk àll yi di yóbbu dugub te loolu lépp dañ koy financé te xaalis amagu fi dara amagu fi lu waay mën a barkeeloo rek na koy barkeeloo ku mën a barkeeloo mat na ko barkeeloo ku mën a barkeeloo gasoil na koy barkeeloo ku mën a barkeeloo xaalis boo xamante ni dañ koy financé maanaam ñi nga xam te ne ñooy yenn bagage yi di ko yóbbu ñu def ko te yàlla tax ndax liggéey bi sëñ Cheikh mu sëñ Saliou lañ koy defal waaye nan biir ne liggéey bi buñ ko defee ba mu yegg lu si waaye fas suñu borom dina la ko defal si barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëf. Malick mënuguma laa bàyyi ndax daa am loo xam ne da nga kaa jujju te leeraloo ko nga ne am na benn mbokkum taal boo xam ne bu wóotee liggéey bi rek bu def si dooleem ak yëpp kooku moom day nëbbut wala bëggu la feeñ. kooku moom jërut sax ñuy wax turam. waaye wax dëgg yàlla muy xel ko mag Touba Daaru Salaam ak fépp yàlla xam na ni saa bu ko yëgee dina yëkkati alalam def si ban xam ni moom def na si alalam. waaw def na si alalam kon nag nan koy ñaanal suñu borom li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko Serigne Touba defal barkeb Serigne Saliou jërëjëf. beneen bi di mel doole mooy Malick Louga ni ñu mel Serigne Saliou mën naa ne daara Serigne Saliou bëri na fi lool waaye bi ma ñëwee si dugub ji toll nii lu toll ak 30 tonnes du ay caaxaan ba ma ñëwee ñooy fekk si mbooloo bëriwul mën naa ne ñett nit lan loolu ban message nga leen di jàllale pour ñu ñëw yaata liggéey Serigne Saliou bii. xanaa ñu fas yéenee góorgóorlu rek ndax xam ne liggéey Serigne Saliou moom nu ko waaye liggéey rek sa bopp nga ko defal lu waaye def rek sa bopp nga ko defal damaa bëgg na ñëpp génn xam ne dugub ji ñëw na 30 tonnes la kon nga xam ne du liggéey boo xam te ni liggéey bu nuy surxo lay doon liggéey bi dañ ko bëgg a def liggéey bu set bu sell te silwiise képp ku ñu jox dugub bëgg nañ buñ la ko joxee nga saytu ko maanaam weer ko ba mu wow di ko toppatoo nag nga xam di ko ràcc guddeeg bëccëg di ko saytu mu bañ a xajam bañ a def dara nga xam ni boo noppee sol ko si saaku ñu sol ko si ñu indi ko bu ñëwee ñu dugalaat ko si magasin bi di ko sol si malikaan boros ko takk ko doog koy riimewaat ba mu mel ni mu war a mel oto bi ñëw jël si waat ko yóbbu ko kon képp koo xam ne daal yaa ngi may dégg nan fas yéene góorgóorlu waat si liggéeyal Serigne Saliou bi te xam ni moom rek mooy suñu njëriñ tey mooy suñu njëriñ ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi dégg ngeen li ko jëwriñ Malick Mbaye waxe muy liggéey boo xam ne dafa jóge Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou di liggéey boo xam ne mën naa ne waa Louga miin nañ ko lool ndax jamonoy Serigne Saliou si nekk Serigne Saliou dugub daan na ñëw fii di wàcc si Serigne Papa Codelo mi nga xam ne mooy représentant xalifa général liggéey boobu di jaar si moom ba suñ borom def mu xaw a jëm ak waa ak wéré di xaw ko àddab nga xam ne liggéey boobu wóolatu si kenn mu delloo ko Serigne bi
keroog bi muy dox si sëñ Cheikh di dox ba gis sëriñ Ibrahima Dramé am kóolute si moom xam ne liggéey bi kat ni mu ko bëggee am na yaakaar ne sëñ Ibrahima dina ko doxale noonu daaw ñu commencé si juróom-benn tonne jox ko sëñ Ibrahima bi sëñ Ibrahima nesi bañ gis liggéey bi sell bi mu ko liggéeyoon moo tax ren ñu indi ko fanweeri tonne kon nag liggéey boobu ñoo ngi siy tàllal loxo ñëpp képp koo xam ne am nga oto boo xam ne mën naa ñëw di transporter dugub ji ñu ngi la siy tàllal loxo képp ku am koo xam ne am nga loo xam ne mën naa jënd essence ñu ngi la siy tàllal loxo képp koo xam ne am nga saret ñu ngi la siy tàllal loxo borom machine wal yi bu dugub ji ñëwee ñu xam ne kat dugub ji jëm si daare Xelkom la kon loolu mooy yi nga xam ne mu soxla nan ko ak képp koo xamante ni am nga malikaan ndax malikaan yi moom da see am solo lool ndax dugub ji buñ ko defaree ba mu wow weer ko ba mu wow koŋ dañ koy solaa si malikaan doog kaa sol si saako kon képp koo xam ne am nga malikaan ak téer boo xam ne tamit mën nga xaa ñaw ñu ngi la si tàllal loxo képp koo xam ne am nga ay xott saako yii saako 50 kilos yi bëgg nañ ko yu weex tàll bëgg nañ ko tamit ngir def si dugub ji comme ni ko doon soññee bi Xelkom jub see rek dem Xelkom góob dugub ji bàyyi ko fa dongo yi di ko dunde loolu nag lii moo koy firndeel dugub jaa ngi nii yéen si teg seen bët seen Cheikh li mbay lépp gis ngeen ko dugub ak mboq dafa indiwaa si tund wi muy Njàmbur muy feneen muy Saalum muy feneen ak feneen ngir yóbbu ko fa ngir ñu def ko dugub ngir donga daara yi di ko dunde kon loolu mooy liggéey bi kon ñoo ngi leen si woo yéen ñëpp xam naa numéro bi nga xam ne ku si bëgg ay leeral dinañ ko bind si suuf image yi bu ko defee képp ku si dugg si barkeeloo dina dugg fi mu war a dugg asalaamaaleykum wa rahmatullah